bëri na ñu sukkal ak raamal di leen jox addee jomaay leen doon jub maa ko wax comme neex caméra ko yóbbu ko fu la neex kon li nekk ci président Ousmane Sonko moo nekk ci président Bassirou Diomaye Faye ñu ko wooyee Bassirou Diomaye Diakhar Faye Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko nee na moom Jamil Sané it is time to change what is here. Yes. It is time to change what's happening over here. dem na ñu soppi li nga xam ne moo nekk fii. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kuy woote ngir nar a xewal ñu ji ko gën a yay du ñu ji kuy woote ngir nar laa alak mun na kii war a xewalee mooy la coalition Diomaye kii alagaate mooy coalition bu dul tudd fii te xam ngeen ko la coalition Diomaye c'est ça tool am de la parole. Assalamualaikum warahmatullah. Maa ngi nuyu waa Misra yëpp di am mbégte ak contentement bay jërëjëf bayal xeer di am mbégte ak contentement bu yaatu ñëw taxaw fii ci Misra war fi yëkkati kàddu ngir lu bëree bëri ndax dëkk bi li muy symboliser coonu murid dafa bëri ndax ku ci nekk xam na borom saam mooy kan coonu murid ndax mooy magi si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul li Wolof Njaay di wax loo jege jaara maam mooy jaara du maa jege jaara kon jàpp naa ne si Adama kàddu yi rafet na ñu ngi sant bu baax di gërëm lii coordinateur Ahmadou la waxee ba pare moom a jur mbaaru loo wax man samay kàddu mënoon naa ñàkk mais mënu maa ñàkk yëkkati ay kàddu pour seere suñu jàmbaar yi nekk fii mooy ñoom Jibi Jaañ ak ñoom Isma ak mboolem coordination Misra bi yëpp ndax li naan ku fekkee démb moo mën a wax ci tey ndax en 2018 bi ñuy waaj présidentielle 2019 yi ñu ànd ak président Ousmane Sonko jóge Ngaabu xëtt ci yoon wii jaar fii Misra yàlla dogaloon coordinateur bii tey muy Jibi Jaañ amoon ay jafe-jafe ñu fekkoon fi xale yu jàmbaar yi ku fi ñëwaat tey di nga xam ne coordination bi liggéey nañ kon dama bëgg waa coordination Misra ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax xam ne Pastef lii la Pastef dafa wuteeg parti traditionnel yi fi nekkoon Pastef liñ gëm mooy militant bi nga xamante ni kenn xamu ko muy liggéey ba kenn xam ko mais soxlawuñ militant yoo xamante ni dañuy def politique politicienne di def affaire récupération kon yéen Jibi ak Isma daa bëgg ngeen gëm seen bopp xam ne li ñëpp am man ngeen koo am liñ séentu ci yéen te yaakaar ko ci yéen mooy béyantoo ngeen yor commune bu Misra bi doxal kon li ñu séentu ci yéen mooy ngeen gëm seen bopp wàcce ci terrain bi nga xam ne Misra ni ko ñëpp di waxe Macky Sall liñ def Touba def ko Dakar def ko Ziguinchor genn wàll gi def ko Misra dëkk yëpp ñu koy sanction kon yéen waa Misra dafa dem ngeen jël seen responsabilité xam ne président Macky Sall li muy bon Amadou Ba gën a bon fuuf bu ñu xoolee ba Amadou Ba gañe réew mi mooy Sénégal dugg na ci alkane ba faw ñun ñii suñu ndam Bassirou Diomaye Faye jël première Amadou Ba jël deuxième loolu defet la ci ñun suñu ndam dëgg-dëgg mooy jël première beneen candidat jël deuxième Amadou Ba jël ndaare loolu mooy suñu ndam te loolu ñu waa Touba ak waa Mbacké war nañ ko mën a prouver Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye loolu moo gën a leer suba la Tabaski bi ma seetee président Diomaye ca prison ba ci ak jubug Diomaye laa leen seere rek dafa wax lu am solo dana mois bi may jàpp ci laa bëggoon def sama demande disponibilité pour gën a dal campagne bi ne wax naa sama benn xarit pour ma aal ma 10 millions pour mën koo seere sama kër pour mën a dal campagne bi kon kooku ku mën a dem ba mënut a am 10 millions yu def ci compte bu liggéey en tant que inspecteur impôt domaine kooku buñ ne la jub na amuloo ci werante bëri na ñu ñuy sukkal ak raamal di leen jox addee Diomaye leen doon jub maa ko wax comme neex caméra ko yóbbu ko fu la neex
kon li nekk ci président Ousmane Sonko moo nekk ci président Bassirou Diomaye Faye ñu ko wooyee Bassirou Diomaye Diakhar Faye Bassirou Diomaye Faye président Ousmane Sonko nee na moom Jamil Sané su ma amoon bit Sénégal wóolu naa leen koo dégg xam ne fu ma leen ñëpp noo far ñu yem kon Ousmane Sonko dafa tànn ki nga wóolu mu ne ko yow la ku xam président Ousmane Sonko di nga xam du ko égoïste du koo xamante ni boppam moo ko ñor réew mi la teg ci kanamu lépp mais Ousmane Sonko nag kenn du moom li Diomaye di jub Ousmane Sonko gën a jub loolu maa ko wax kon nag li ma leen wax mooy xëdd wane ji ndogu civilé reer dem pale ñoo ko teg suñu bopp gis nga suñu alkan dañuy ci àll bi yéen a ko teg seen bopp bàyyi leen bopp fas bi ngeen di voté bu fekkee xaruwul leen nag laa wax bu fekkee bëgg ngeen a sawee seen bopp jël leen vidéo bu baax bi Diomaye mooy Sonko bu fekkee bëgg ngeen raaraan yi jóge fi jël leen vidéo bi Diomaye mooy Sonko bu dee xaruwul leen nag laa wax kon nag ñu ngi leen sant yi ñëpp di leen gërëm di jégal bu dee di manso bii mooy vidéo bu baax bi bii mooy bulletin bu baax bi bu ngeen bëggee raaraan yi jóge fi da ngeen di watal jekk si kim bu ngeen bëggee dëkk yi ni am courant da ngeen di watal jekk si kim kon ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërëjëf Diomaye loolu mooy licenciement léegi nag ci bëgg a jox kàddu gi mooy Mouhamadou Lamine Bara Lo ñu ngi xam ne mooy président mouvement wàllu bu leen bëri Bara Lo la coalition ma leen ko loxo waaw tàccu leen ko waay loo sina ma jandam nee leen Bara Lo nee leen Bara Lo nee leen Bara nee leen Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Diomaye te ci sikkim Bassirou Diomaye Faye na ngeen ko xam ne moo ci yor sikkim bi ànd ak faas yi bokkut ak borom sikkim si jooy moom sikkimam da ànd ak faas te du jaaw te jooy xam ne leen Bassirou Diomaye Faye jërëjëf salaamaaleykum Diomaye Sonko asalaamaaleykum waa Missirah wala waa Mesere ñu ngi leen di ziar di am mbégte nekk fii tey coalition Diomaye président ñëwoon di waxtaan ak yéen coalition Diomaye président yitte jëm leen jox mooy jagleel leen bés boo xam ne ci bëccëg ba léegi ñoo ngi fii di tourner di wër di dem ci yéen di dem ci waa commune bi di dem ci village di waxtaan ak ñoom di saafonte ak ñoom loolu mooy li jiitu li tax ñu def ko tamit mooy bés bi ñu jëm moo am solo muy le 24 mars 2024 Sénégal daa war a tànnaat njiit nag daa am solo njiit mënul lépp waaye yéen njiit war naa mën a yóbbu fépp moo tax coalition Diomaye président ñëw jox leen candidat boo xam ne mën nañu am ci moom yaakaar ndax buñ xoolee fam jaar buñ xoolee ak dëggoom buñ xoolee jikkoom mu nekk koo xam ne war nañ kaa mën a wóolu waaye tamit coalition Diomaye indi programme boo xam ne mooy lim diggante ak yéen boo leen ñu dénkee réew mi liñ bëgg a def ci réew mi fi mu nekk ak fiñ ko bëgg a yóbbu loolu lañ tënk suñu biir programme fii ci Mesere nag li may jot a jukki ci programme bi rek dafa nekk li jëm ci li ñuy wax monde rural Mesere bokk ci Sénégal kenn mënu kaa tabax ba pare génn ci dëkk yu mel ne Mesere Sénégal du dëkk taax yi kese Sénégal dëkk yu mel ni Mesere ak li ko wër ñoo war a suqaliku Sénégal mën a suqaliku loolu nag coalition Diomaye bu leen ko waxee war ngeen kaa mën a gëm ndax kii di Diomaye Faye di suñu candidat ci monde rural la jógee Diomaye daa xam mbay Diomaye daa xam sàmm waaye Diomaye daa xam lii di jafe-jafe ci réewu kaw moo tax président Diomaye ci biir
programme mu ne incha allahu rabbi daa bëgg réew mi ñu xaaj ko ay xaaj yu bëree bëri ndax foo dem ci réew mi rek am na loo xam ne mën nañ ko ci liggéey am na loo xam ne jublu nañ ko ndax environnement bi may na leen ko am na loo xam ne jublu nañ ko ndax seen histoire may na leen ko fii ci Bawol nag am na luñ xam am na luñ mën boo nee Bawol ne commerce waaye boo nee Bawol aussi ne mbay te tey jii programme Diomaye li mu wax bëgg ko ci développement Bawol la ci am place ndax daf fi bëgg lu ñuy wax petite industrie bëgg fi lu ñuy wax transformation loolu mooy lan loolu mooy yéen baykat yi bu ñu leen jàppalee si njiw jàppale leen ci matériel boo leen bayee jàppale leen ci ndox mu jàppandi boo leen bayee ba pare ngeen am foo leen mën a denc la ngeen bay waaye tamit ngeen am foo xam ne dinañ ko mën a jënd transformé ko te foofu doomi Missirah ñoo fa mën a liggéey foofu doomi Touba ñoo fa mën a liggéey foofu doomi dëkk yu wër fii yëpp ñoo fa nar a liggéey loolu mooy lan mooy développement bi ñu bëgg ku nekk si ñun am na pàcc boo si war a joué seeni jafe-jafe nag xam nañ ko wax ngeen ko dégg nañ ko li ngeen war a xam mooy coalition Diomaye ak programme am lu bëri ci li ngeen wax bàyyi nañ ci xel ndax avant ñuy def programme bi wër nañu réew mi xam li fi xew seeni jafe-jafe ci électricité xam nañ ko dinañ ci dox seeni jafe-jafe ci ndox maa ngi ko doon wax jaaduwul ci dëkk yii ñuy wax monde rural ndox gën faa cher dëkku taax yi loolu du dëgg loolu du yoon jaaduwul l'école ak njàng gën a yomb ci dëkku taax yi jafe ci seen dëkk yi doomu Sénégal yëpp yam dayo ku dëkk Dakar bu jàngee ku dëkk Ndar bu jàngee ku dëkk Thiès bu jàngee ku dëkk Missirah bu yeewoo daa war a mën a jàng ci jàmm ci école bu baax a baax a baax nga xam ne suba bu ñuy tànn njiit ci biir réew mi bu doomu Missirah jógee mat ko sëkk loolu nag programme président Diomaye loolu la tënk fi may tënkee nag mooy yéen waa Missirah ak ñi fi dëkk ñëpp rawatina ndaw ñi seen responsabilité rëy na de xam ngeen lan mooy seen responsabilité est-ce que xam ngeen lan mooy seen responsabilité le 24 mars yéen yéen a war a tax kër yëpp suñu yaay suñu papa yi ku nekk teel a jug dem voté ji boo demee nga jël bulletin Diomaye dugal ko ci urne bi campagne boobu nag campagne boobu bu caravane bi jàllee tamit ku nekk sa biir kër bulletin bii ñu fi indi ku nekk xàmmee ko bulletin Diomaye bii borom sikkim bi ki ñu président Sonko tànnal ki nga xam ne jàpp nañ moo gën ci réew mi incha allah le 24 yéen élèves yi étudiants yi xale yi ndaw ñi yéenay fexe suñu yaay yi suñu papa yi xam ne buñ ko tànnee yéen lañ ko tànnal buñ ko tànnee dañoo bëgg ngeen mën a jàng dañoo bëgg boo leen jàngi ba pare réew mi mel noo xam ne di ngeen mën a liggéey dañoo bëgg boo leen ko tànnee suñu yaay booy yi mën a faju dañoo bëgg boo leen ko tànnee jafe-jafe yi wàññiku ngeen jublu ci bu baax liggéey ci ba nga xam ne ndam li bu génnee ñu xam ne Missirah jógee na ci loolu fi may daaneele mooy bu ñu nee département Mbacké diñ naan commune Touba ci électorat diñ naan commune Mbacké diñ naan commune Sadio diñ naan commune Taïf fii Missirah lañ fiy teg fii Missirah lañ fiy teg loolu mooy Missirah wëtta des ginnaaw ci li ma gis tey jii ngeen def ko waa Pastef fii def ko ci liggéey gëm naa ne le 24 dina mat di leen ci soññi ngeen continuer combat bi di leen sant di leen gërëm. man nag ñàkk préciser te loolu nag ma ñëw fay le coordinateur da koo laal damay wax ne waa Dakar Macky Sall defal na leen lépp te ñoom duñ booleel Macky Sall ndax xam nañ ne Macky Sall ni muy gouverner baaxul waa Missirah lan leen Macky Sall defal li koy firndeel mooy sama papa bi moo wóor fii léegi dara ma pour que sant nekk fii comme ay armel ñaan serigne sa amul Touba gi ñoo ko dàq sanctionné te dégg nga la Touba dégg nga lu lay mën a ñu def ko ba waaye Touba duñ ko fal ngir loolu ndax Macky Sall dañ koy jox budget chaque année dañ koy jox budget 7 milliards pour investissement léegi nag loolu lu tax président bi di def lu ko neex nga bàyyi ko bi insiste Macky Sall yore réew mi ak mal gouvernance bu yore réew mi moo tax nga ko sanctionné te loolu def naa ne ministre bu ci wane ginnaaw am de kon nag ci biir loolu ci la ñuy dugalee le coordinateur départemental bi nga xam ne moom mooy coordonné
la coalition Diomaye président au niveau du département mooy monsieur Ahmadou Lo ma ne ko wax bu baax Ahmadou Lo tàccu leen Bambara nga xam ne xel yi dal na teel a jël carte électeur yi xëtu wote ji nga discipliné waa ji Sall bokk gi mu fi candidat bi bokk sampoon muy Amadou Ba dañu laa ba Macky mi la fi teg dalaa ba yooyu ñu dalaa ba Amadou Ba dalaa ba dañu laa ba Macky dalaa ba yooyu ñu dalaa ba kon Amadou Ba asalaamaaleykum waa commune Missirah ñu ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam di leen ziar di jiital si nuyoo bi ak ziar bi suñu kilifa tedd yi ñu àndal ku mel ne Serigne Cheikh Thioro Mbacké honorable député ak Fango Ngout ak Serigne Assane Mbacké ak Serigne Cheikh Serigne Diouf Lambaye mboolem ñi ñu àndal si délégation bi ñi ngi àndal tey ñoom Diem Diouf ñoom Serif Diouf mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci coalition Diomaye président nekk ci département bu Mbacké tey jii nag ñu ngi ñëw fekk ci fii suñu rakk suñu frère di Djily Diagne di Djily borom Missirah dafa nekk xale bu am jom xale bu jàmbaar xale bu bëgg réewam teel a engagé ci ngir réewam ngir réewam jag ba faaw yéen waa Missirah yéen a war a am fierté ba incha allah élection yee di ñëw comme ni waa Ndiaga ñaaw di amee fierté ne seen doom moo war a jiite réew mi Missirah war nañu mën a am fierté boobu ne Missirah Djily incha allah bientôt dina jiite réew mi di réewum Sénégal te loolu pour mu mën a nekk faaw ngeen jàppale ko ndax fi Sénégal yëpp di jàngee fi Sénégal yëpp di yaroo la yaroo Ndiaga ñaaw mi ngi nekk commune bi gën a reculé si réewum Sénégal te pourtant tey am nañ chance président bi war a jiite réewum Sénégal mu war a jóge foofu ñu naan ko Bassirou Diomaye Faye kon Pastef dafa indi benn projet bu bees projet boo xamante ni xoolul nit ki fu mu dëkk ak fu mu cosaanoo ak fu mu bàyyeekoo xam nga lu muy xool si nit ki mooy engagement am gëm-gëmam ak patriotisme te loolu buñ ko xoolee si Djily Missirah ak ñi mu àndal xam nañ ne war nañ ko mën a dégg réew mi di réewum Sénégal dafa war a soppeeku ñu ne ñenn ñi nga xam ne rek seen baay ñoo nekkoon si gouvernement wala seen maam ñoom ñoo war a continuer ñuy jiite mbir mi dafa war a changer bientôt Djily war na mën a ngeen ko mën a dénk dëkk bii muy Missirah mu defal ko mel ne Paris parce que am na xam-xam bi am na bëgg-bëgg bi te jub na te jàmbaar la parce que ñi fi nekk ngànk projet bi koo fi jël boo ko tegee si jàkka ji mat imam nga teg ko si marché bi mën na ko gérer foo ko teg mu mëne ko parce que jukko mooy doomu aadama te dañoo baax jukko li gën si doomu aadama mooy seen jukko kon ñi ngi sant bu baax seen coordonnateur Djily Missirah lépp leen ko jàppale xeeb leen ko te xam ne du moom seen bopp la ndax dañ naan bay sa weewu tànk te Missirah mënut a jag te yéen waa Missirah defaroo leen ko ñun liñ man mooy gis benn projet ñu koy fexee tasaare ba mu egsi fii lu fi mën nekk waa Missirah ñoo koy def am ngeen équipe bu fi nekk ñuy ay jàmbaar di ay xale di ay ndaw yu am engagement nekk ndaw nag teewut a ami ambition nii teewut a nekk kilifa ndax parfois nit ñi dañ naan Djily xale la mais yonent bi ko suñu borom di yónni daanaka si ñeent fukki at dong la toll te yàlla du yónni mag ndaw lay yónni kon seen ndaw yi jàppale leen ngeen ànd ak ñoom pour incha allah le 24 février le mars ñu mën a ciblé fii te lii ñu gis fii jàpp nañu bu ngeen gënee continuer incha allah dinañ fa am ndam ñu bëri nag ñu ngi naan Missirah chaque instant dañ koy ñaan mais ren ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ba fii Bassirou Diomaye Faye gagné fi premier tour lu mu gàtt soxla nañ fi 88%. lu mu gàtt bu ngeen àggul 90%. utal leen ñu 88%. Djily liggéey boobu teg nañ ko sa loxo yàgg sa waa équipe te gëm nañ ne da ngeen ñu ko indil yàlla nag may nañu sens 1960 ba léegi musuñu am nit ku mel ne président Ousmane Sonko fierté la ci àdduna bi ñu ko yàlla mayee ñun dañoo war a xam li ñu yàlla may mooy lan benn waaye dafa ma nettali dafa dem Gambie police Gambie takk bracelet Ousmane Sonko mu ne yéen waa Sénégal mérité woo leen Ousmane Sonko ndax li tax ngeen di bàyyi Macky Sall def ni Ousmane Sonko yéen mérité woo leen ko Ousmane Sonko ñun waa Gambie ñoo ko doon mérité ku am doom ju mel noonu da nga ko war a tiitaroo sagoo ko Ousmane ñun suñu fierté la Ousmane ni mu mel
umpale nañ ko bis bu yàlla dogaloon ñu dénk ko réewum Sénégal maanaam bientôt Sénégal dana soppee ko ba nit ñi dañuy wéeru mosoon noo wax ne bis bu yàlla dogalee sénégalais yi wóolu ma ba dénk ma réew mi dinaa ko yore ñaari mandat pare bëgg a dem sénégalais yi wàcc ne doo dem li tax loolu dañ koy mën a gëm bi mu demee impôt au domaine fekk ñuy doxal te amutoon syndicaliste mu ne Abdoulaye Wade am lu mel nii mënuñu ko doxal te amul syndicaliste mu fexe ba installé ko samp ko fa dafa fa yor ñaari mandat ne parrainage mboolem ñi nekkoon inspecteur yi nekkoon impôt domaine dañ ne ko doo bàyyi da ngay jëlaat mu ne leen man dama doon wane yoon wi te yoon wi leer damay dem bi mu demee la ko jox Bassirou Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye bu ñu leen wax si moom duñ fi jógee ndax nit la koo xamante ni lépp looy xool si valeur lépp looy xool si nit ku baax mi ngi si Bassirou Diomaye Faye man damay wax ne su fekkoon dama yor xaalis Ousmane Sonko taxaw Bassirou taxaw Bassirou laa koy dénk ndax Bassirou boo ko dénkee ku mën a ñëw du fexe ba mu jox la ko waaye Ousmane buñ boo ko dénkee say seex ne ko doo ma si àll 1000 francs mu xool da koy jox ndax laa biir gi mais vrai leadership mooy Bassirou Diomaye Faye li nekk si bopp bi amaguñu sans sax mu wan ñu ko kon bu ñu raté tournoi bi le 24 mars incha allah. gis nga Ousmane buñ ne Sénégal koo fi gën a wóolu ci xam-xam si jub si ak njàmbaate danaan Bassirou Diomaye Faye moo tax bi ñuy taxawal parti bi ñu ne ko indil ñi ki nga gën a wóolu dafa jàpp si loxo Bassirou Diomaye Faye ne ko kaañ dem te Bassirou Diomaye Faye daf ko mate sëkk moo tax bi mu paree impôt syndicaliste bu pare daf ko dénkaat Bassirou Diomaye Faye mu seen liggéey bu mucc ayib te li Ousmane Sonko doon tiitaroo ne def na 15 ans impôt et doon mu sa lekk juróomi dërëm Bassirou Diomaye Faye léegi tey moo doon faa def 15 ans mu sa lekk juróomi dërëm kenn mus koo xamal loolu génn kër nit la koo xamante ni dafay fier ci jagañaaw ga mu jóge su demee weekend day sol pantalon ak jokki ànd ak ay xaritam dem ca toole lal seenu basan di yey gerte kon Ousmane bu tànnee ku mel ne Bassirou tàmm ko si kii daf ma neex daf ko tànn ne kii lépp lu nekk si moom xam na ne mi ngi si moom kon nag ñun waa Missirah am nañ sens muy le 24 bii ndax kat voté dafa bëri ay sens yow mi nga xam ne yàlla dogal na nga jot sa carte électeur am na xale boo xam ne amagul 18 ans dañ na ko yow doo mën a tànn sa jiitam réew yow mi nga xam ne yaay yaayam wala ngay baayam wala ngay nijaayam yow yaa war a tànnaale say rak ak say doom te tànn googu nag lépp lu leen si arrivé yow yaay responsabilité bi bu ñu foog ne mukk élection dañ koy def si num ñu neexee képp koo xam ne da nga voté vote bu bon ëllëg sa borom dina la ko topp ndax politiciens dañuy nax naan ñu politique àdduna la yem àdduna kilifa yi sama ginnaaw xam nañ ko amul lépp lu fi tàmbale yem fii la ñuy jëfee ngir ëllëg kon lépp lu fi waaye def muy lu baax yàlla dal na ko fay muy lu bon yàlla dal na ko fay ñun waa Pastef nag yàlla daf ñoo dimbali ñu adapté def lu baax moo tax ñuy suuxat projet bi ngir fas yéene servir mboolem Sénégalais fu ñu mën a nekk lu mu sori sori kenn ku nekk lii sa ak si yelleef ñu jox la ko li ko Ousmane doon waxee li yëpp jox kenn ku nekk jot sa wàll donc projet bi yaatu na nañ si gën a jàpp li si gën a néew mooy Sénégal bu nekk mënal sa bopp te loolu lu mën a nekk la Sénégal war naa dépassé fooy feebaree bëgg a faju mu tëla réew moo xam ne am na lépp waxuma la sax bu ñu amatoon suñu ressources minières yi mais ñu am président bu am vision président bu am gëm-gëm am xam-xam nga yàlla may la nga mën a am napp mën a bay mën a sàmm ñett yooyu ku am xam-xam war nga see mën a développé réew mais 1960 ba léegi ñi ngi bay ñi ngi napp ñi ngi sàmm waaye fa Senghor yoroon réewam ba léegi fa la ko Macky Sall téye bu tabaski jotee bu ñu Mauritanie dimbaliwul ak Mali du ñu am tabaski yu mat te pourtant bu ñu jàppale woon seen sàmm yi kenn ku nekk mën nga am xar ba mu doy bu ñu fentee nii bu ñu Mauritanie ak Mali bu ñu jàppalewul seen pêche bi suñu nappkat yi dañuy dem ba di indiwaat mbaal kese parce que Macky Sall accord de pêche jox na ko tubaab bi te loolu ñun la ko seen borom séddee lan moo waral ñuy xool ñu mel noonu Amadou Ba nee na li Macky Sall doon def la bëgg a continuer moom continuité la woote Bassirou nag ak Ousmane ne ñi dañoo bëgg changement Sénégal bu bees Sénégal bu mënal boppam sañal boppam def nu ko sentiree gis nga réew mi bu fekkee teg nañ ko si loxo yu jub Sénégal bu yaafuus doo liggéey ndax yàlla jox nañu lu ñu mat sëkk àndaar bi dafa mat sëkk njëlli suñu borom indi wuñu si kaw suuf pour ñuy xiif ak a mar dañu fay indi ngir ñu ko daka jaam léegi bu fekkee dañoo indi si kaw suuf ba pare liñ waroon a matal moom mu xañ ñu ko ëllëg duñu topp dara mais li nga xam ne war nañ koo dundee yàlla daf koo natt si njëlli ba mat sëkk mu jox nañu xool leen ku la neex ngeen jox ko mu séddale leen ko ñun ñu juum jox président Macky Sall séddoo
bii bukki bii ñuur bii sàmb bàyyi sénégalais yi léegi nag sénégalais yooyu nañ ko sanctionné ci le 24 mars bii ñu jëm te lii ñu fi gis am nañ yaakaar ne commune bi di Missirah dana bokk ci le 24 bu ñu ndogoo ba pare bokk ci ñi zibilé di wax Sonko mooy Diomaye mooy président vecteur de la palais incha allah rabbi ñu leen sant leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. xam nañ ne ñoom bu tëddoon at yi leen fekk ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko fekk waaye dañ tool yi ñu nekk ñu mënuñu ko bàyyi ak ñoom muy patriote mag bii Serigne Adama Mbacké doon doomu dëkk bi ngeen may ko wax bu baax a baax. waaw tàccu leen ko waaye tàccu leen ko. waaw parti Pastef moo ci am doomi daara yi ba ngeen xam ne politique ba léegi. daara yi ñu dugg engagé wu ci politique sëti sëñ Bamba nekk ci sëti Alaaji Malick nekk ci sëti Imaamu Laay nekk ci sëti Sëriñ Ñaasaan nekk ci ñu ko am ñu président Ousmane Sonko bañkat bi jàmbaari Sénégal xool leen Mansour mi doon wax léegi ak ay yu mu fi wax waaye xool leen Mansour am ñu nuroo président Ousmane Sonko xool leen Mansour sigil gaa yi xool la asalaamaaleykum yéen mbokki Missirah maa ngi leen di nuyu bu la lu bare di jiital di nuyoo bi kilifa yu tedd yi toog tàmbalee ko ci honorable Serigne Cheikh Thioro Mbacké ku nekk xam ay taxawaayam ci réew mi ci ay intervention ci réew mi ak suñu kilifa gële muy Serigne Assane Mbacké ku baax ngeen may ñu ku baax yi dëgg loolu ak kilifaam gi ñu àndal muy Serigne Assane Mbacké ku nekk xam ne ko depuis PDS ba tey jii ak Pastef ñu gis ko mu tegoo ci jafe-jafe yu méttee métti waaye Serigne Assane ma lay wax ne la dara méttiwul Mbacké ndax sa maam Cheikhul Khadim juróom-ñetti at lañ ko exilé te lii ngay bañ rek la doon bañ muy xeex dëgg kon Mbacké dara méttiwul ginnaaw loolu may sant Jili Ndiaye di ci teg Isma di ci teg Abo ndax ñoom day ay jàmbaar lañ lool ci Pastef man bi ma ñëwee fii yàggut dama tukki woon suñu borom dogal ni ma ñëw bi ma ñëwee fekk fi parti bi ñuy wax Pastef ñu xamale ma ak Jili Ndiaye ak Isma ak avocat wax dëgg yàlla ñuy gën a jàmbaare ci parti bi guddi ak bëccëg ñu ngi dox te lépp luñ dox suñ ko doxee ba noppi dana ñëw sama kër rencontré ma kon ñooñu yore nañ leen cant bu baax samay kàddu nag maa ngi koy jëmale ci commune Missirah li ji li wax léegi jàpp naa ne it is time to change what is here. Yes. It is time to change what's happening over here. Dem na ñu soppi li nga xam ne moo nekk fii ndax mooy li hadis bi kii wax léegi dara lu jafe amul xëy na nit ñi xamuñu woon lu bari waaye ginnaaw ñëw Ousmane Sonko feeñal na lu bari ku nekk xam kon yéen waa Missirah na ngeen jóg taxaw ñu xam ne département bi ay communes yu bari la ñu fas yéene nag fii di Missirah ci kattanu yàlla parti Pastef dana fi gagné 100% incha allah ànd ko nag suñu
suñu jàmbaar yi ci suñ kanam muy Juillet ak Ismaël bon ni ma ko waxee man si Adama lii sama yoon bu njëkk ma taxaw jël kàddu di wax ci politique te damaa gis lu ko jar ndax nag man nekkatuma jaaxil tukki naa fukki at ak juróom-ñaar États-Unis kon xam naa li xew ci àdduna bi waaye dama leen di wax la Obama waxoon Barack Obama dane woon yes we can waaw mën nañ ko we gonna change what's going on here if Obama do it in United States why not Diomaye and Sonko I think if Obama be a president I think it's more than able to Diomaye be a president in the United States. I say Diomaye mooy Sonko. Diomaye mooy Sonko. Diomaye mooy Sonko. kon mbokk yi jënd ñuy guddal dañoo nekk ci koor man nag suñ borom daa dogal ma ragal koor ba mënumaa wax bu baax dégg ngeen waaye daal may ñaan commune bi yëpp ñu takku taxaw ndax nag am na loo xam ne nii borom moo koy coppil boppam kon képp ku jëlee gu toon saw carte na nga ko jëli niñ ko waxee léegi soo xaddee demal ci bureau ya soo dogee génn civile incha allah jërë ngeen jëf sant nañu bu baax a baax jërë ngeen jëf Samba Ba depuis 2012 ba léegi dama koy jël exemple ci suñu dëkk bii rek ban cadre ngeen fi gis école bi en 1958 lañ ko créé man dama am ay frères yoo xam ñu ngi fii dañ fay jaar jàng ba tey bu doon loolu tey war nañoo liggéey ba retraité parce que administration sa durée de service mi ngi dépendre de 55 ans à 60 ans 1958 kañ la ñun fii la ñu jaar bi yàlla dimbali ñu am suñu entrée ba dem baccalauréat doon dem université jusqu'à présent rien n'est-ce pas mais am na loo xam si nii yéen a ko mën a dindi nañu xool li nga xam ne si nii moom nañu dëgg marché bi ñu jëm ñu jël suba teel incha allah dañoo daje ak weeru koor nag waaye li ma leen di ñaan bu ñu xëyee boo xëddee ba pare julli fajal ba pare ca nga ñaan yàlla ca nga dem école baa ngi nii waa Missirah ñëpp fi la ñuy wote école baa ngi nii tout près école baa ngi nii tout près képp koo xam si nii da ngaa war a wote feneen fu dëkk du biir Missirah ci siège bi ñun soo ñu contacter nous ferons nos moyens pour nga dem voter ci beneen dëkk bi kon nag il est temps ñu changé léegi nag ci biir loolu dama leen di doxañal tuuti li nga xam si nii suñu candidat andi na ko parce que yéen changement bi nga xam si ni moo nekk ci réew mi programme bi nag yaatu na suñ ko dee wax fi la ñuy fanaan waaye ñun ci monde rural bi rek laa leen di jox li nga xam si ni à chaque instant ci la ñuy xëyti ci gon muy bay ak sàmm loolu suñu programme bi nga xam si ni Bassirou Diomaye Faye da koo dëxañ parce que yéenee teg ci dëkk bi dafa am solo buñ jëlee wàllum mbay mi da nga xam ne si nii pourcentage bi mu yokk ci semence bi 10% loolu mus foo am mus sa am kon nag li ñu war a def mooy nañ jël fexe ba nga xam si nii loolu li mu bëgg ñu def ko ñu may ko nan lañ ko koy maye mooy bu 24 mars incha allah ñu jox ko réew mi te yaakaar naa war naa mën a nekk man de yaakaar naa ni beneen ba topp yaakaar naa ni Missirah du des ginnaaw ci fal Bassirou Diomaye Faye est-ce que pare ngeen waa Missirah man loolu laa bëgg a dégg bu ñu des ginnaaw mukk dafa guddi ci weeru koor lañ nekk naafila yeeg ainsi de suite kon xam naa ñu gàttal kàddu yi foofu jërë ngeen jëf bu baax